Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. góor googu la ko bàyyam ba Cheikh El Hadj Abdou waxoo Cheikh Seydi El Hadji Malick benn waykatu arab dafa wax ni nii ma mel nii rek laa war a mën a mel ñu laaj ko lu tax mu ne ñi ma meññ tax mu ni samay jeexital moo lay tegtal ni man baax rek a ma war inna athaarana tadullu alayna mu ni fanzur baadana athaarana beneen waykatu arab waxaan ni ñi ma bàyyi daañu ma fàttaliku bis mu fi jógee mooy bu jamono demee ba tar jamono lëndëm daañu ma bàyyi xel sa yazkuruni xawmi iza jadda jidduhum wa fii leylati zalmaai yuftaxadul badru am na koo xam ne nag bi mu génne àddina ci xol yi lañ ko suul mooy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Serigne Babacar a nettali nee na maa ngi dugg si Seydi El Hadji Malick leewu ko mu am at ak genn wàll nee na Maodo ngi naan ko yaa uddati fii shiddati in lam takun anta faman yunqizuni min arrada yaa saaxibal fi'ali alxasan bikum yaa uddate yow sama xaroowaay yow sama défense fii shiddati ci samay tartar ne ko in lam takun boo nekkul yow Abdou anta yow fa man ana kan fa man yunqizuni ana kana may xettali minar rada ci alkande ne ko yaa saaxibal fi'al hasan yow borom jëf ju rafet ji waaw xam nga kooku jëfam rafet na Tuubaa texe li man ñeel na ka nga xam ni baata fanaan na bikum ci yéen musarradan kuy aji dàngañ anil watan walis gox boo mën a jógee nee na jàkkaarloog sama doom ji kooku texe ñeel na ko Cheikh El Hadj Abdou nag radiyallahu anhu yàlla ko boole woon mu bokk ci ñi téye jamono El Hadj Abdou radiyallahu anhu Serigne Babacar ma waxoon ni kër Seydi El Hadji Malick bu fekkee gàtt la Abdou mooy res wa te res paaka amu ci yoon El Hadj Abdou tey boo koy waxtaanee fii ba déwén doo jeexal ci moom ndax jikkoom ju tedd ja ca mbaaxam nga ca yiwam nga waaye ki ñu ko tuddee di Abdoul Aziz Dabakh nga xam ni moo wax Ibris taalifu ko daraan wax taalibam di bind te mbég Seydi El Hadji Malick di liir téere boobu di Ibris nga xam ni moom Abdoul Aziz Dabakh bi mu am 15 ans la ko fatxom dikkal mu nekk wëllu yu kaamil moom Abdoul Aziz Dabakh bi Maodo liir téere ba Thierno Saïdou Nourou ma nga fa ñu ñëw ne ko soxna Safiyatu yeewiku na lu mu amuni góor mu ne Thierno Seydou demal nga ñaanal gan gi Thierno Seydou dem yàgg fa lool del siwaat Maodo ne ko da nga yàgg mu ne ko gan gi laa doon waxtaanal nee na ñett ko indi diine ji mbokk gi ak tarixa bi nga xam ni wëllu yu war na yëg ak wilaayam la njëkk muy ñëw waaye Cheikh El Hadji Abdou Serigne Cheikh a ko wax ne wëllu yu war na yëg ak wilaayam la njëkk muy ñëw waaye Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh yëg na ak wilaayam la njëkk muy ñëw moo tax ba ilaa yawmi tub'asu kenn du ko fàtte am na wëllu yoo xam ni 40 ans nga leen di xam am wëllu yoo xam bu ñu génnee àddina juróom-ñaari at am wëllu yoo xam ne téeméeri at ngay xam seenu daraja mais El Hadji Abdou keroog boo yàlla yiwal buftu bi kenn du ko fàtte moom Serigne Maodo nee na gis na ko mu ne ko Maodo waxal waa Sénégal ni ba léegi yàlla ak may solal ay mbubbi leer ku ma sopp man El Hadji Abdoul Aziz Dabakh ëllëg naa la solal ci mbubbi leer yooyu yàlla kawel aljanaam yàlla taasuñ ci barkeem ci darajay Seydina Muhammad mais suuf sa rek nga bërëngu ca loolu la muy faj kenn xamul nu mu toll ndoxu jagsaaw ndax jagsaaw jaww ja leer la xobu garab ya leer la suuf sa leer la ndax kii woon mooy Seydi El Hadji Malick gis nga yàlla bi mu bindee suuf si suuf yëpp a yam waaye lay tax tey gënte ñu ko dëkkee tax xam nga Médine bokkul ak beneen dëkk Tivaouane bokkul ak beneen dëkk nga ni Touba ne Kaolack kër Cheikh al Islam nga ni maanaam ëttu kër diine ji mooy wëllu yi nitu yàlla yi ko dëkkee la ñu fay liggéey day dem ba jaww ja leer lay doon waaye leer jaww jagsaaw nag mooy jaww la joo xam ni la fa Seydi El Hadji Malick def kenn xamul nu mu toll moo du jóge fa Cheikh El Hadji Abdou nekk fa nag ndax 1957 le Serigne Babacar dem 25 mars 28 mars El Hadji Mouhamadou Mansour daal di dem 40 ans 6 mois 15 jours 0 fët mooy Cheikh El Hadji Abdou